waaw sëriñ Daam Abdourahmane Lo di mbokkum ñëpp ñu baax ñëpp la bokkal di kaang di fóore teel a jox sëñ bi boppam lool xam sëñ bi ca daara sëñ Mor Anta Sali ànd ak mag ñi toppoon sëñ bi ñëpp topp ko ca njàng ma ba li xew-xew mu àndaat ak moom ci lii lu bees lii di murit kii dëggal lool ak taalibeem bokk ñi njëkk a jébbalu ci limbu njëkk bi ba mu jébbaloo it daa jébbali léppam ak ñëppam dematut fab léppam jox sëñ bi di ko déglu guddi ak bëccëg muritu na ni ñëpp yi def liggéeyal sëñ bi ànd ak sëñ Mbàkke Kajoor ba Tuubaa bokk na ci ñeenti daara yi nga xam ne bi sëñ bi sañcee Tuubaa ñoo waroon dëkk bi jenn daara ji moom la woon moo ko jiite woon daara tërbiye ji bi mu ko wàccee it nee na ko sama borom nee na nga wax ma li nga gën a bëgg ma defal la ko jox na ma ci ndigal mu ne ko képp koo xam ne def na loo xam ne dañ ko war a mbugal wala mu war ko yóbbu sawara te yaakaar la nañ ma may kàttan gu ma ko àtt na ñu teg lañ ko war a teg ñu teg moo ko te moom mu mucc voilà foofu jafe naa nekk lool foofu mu nekk ak xol boobu ak yéene ju rafet jooji kooku foofu la ëpp cëram toll muy jëmm joo xam ne bi ko sëñ bi wàccee rek da koy féetale liggéey bi nga xam ne moo gënaloon sëñ bi lépp nga xam ne sëñ bu soyoon ci lay ne xëy na li ñaan cata ko topp ci loolu waaye sëñ moom lu mu mën a def toogoon di jàngal alxuraan moo gënal waaye mu doy ko ci nag mu ne ko wuutuma ci mu toog yoral ko daal alxuraan di ko jàngaleel waaye yàlla defal ko ci tawféex ci barke sëriñ bi mu am ca loo xam ne mosuma dégg ku ko am jàngal la maam Seex Anta ba jàngal sëñ Mudu Maamun ba jàngal sëñ Mudu Roxaya ak sëñ am nga xam ne jàngal nit ba jàngalee doom ba jàngalee sëtam kon barke ba alxuraan dëgg yàlla jox na ko li mokkale ci moom kenn xamul nu mu toll ñooñee sosaati daara yu sosaati yeneen muy dox diw yi ba nëgëni mu doon nit ku dëgër ku ñeme tumuranke koo xam ne fa mu gën a mettee fa lay dàq muñe fa lay dàq jaamu yàlla guddi gu ne mu jàngub kaamil def ko ñaari rakk téere kaw bi ak téere suuf bi te du ko yàqal li mu war a def ci bëccëg bi mukk bu doge eggalee dogub alxuraanam ma ngay déglu gone yi ba na yor doge xasa itam di ko yendoo ne ci njoowaan gi ñuy tari yendoo jàngale lam yi way jàngal xasida di jàng alxuraan noppi yi déglu ñuy tari njabootu sëñ bi gi la ci ëpp fa lañ ñëwoon mu doy ko ci sëñ bi doyloo ko ci lool am na ci njaboot gi sax ñoo xam ne moo leen mokkaloo ci soxna yi aw sàkki la daa doxale seen diggante ñuy jàng di tari ba dañ binde ba mokkal mu xamal leen seeni farata yi téere yu jëkk yi mënta ñàkk ci nit ba ci soxna Maymunatul Kubra moo ko jàngal ba mokkal ba bind kaamil sëñ Abdoulaye borom dër bi ñoo fa jamonante woon kon liggéeyam ci alxuraan mëni su lim kenn xamul nu mu toll yàlla na ko yàlla fayal waaye murit saadex la woon boo xam ne yemali wutoon sëñ Tuubaa ak dara fa ko sëñ bi tegoon mosu faa jóg la ko sëñ bi bàyyi la woon nekk la woon mosu koo bàyyi mosu koo booleeg dara bisi mi ñi bisee ci géej gi ñëpp nam ko ñëkk yàkkamti koo gis juróom-ñaari at ak weer ñëpp bëgg a teg sëñ bët bisi mi ñëwee ba Daaru Salaam ñu di ko gàndale seen diggante ëpput kilomètre waaye fa mu nekk ak ca lam ne soppiwu ca dara daa toog rek ba sëñ bi yónni ndaw nag dawloo mu Abdourahmane mu di ko fekk muy bindal sëñ Basiiru laqad radiyallaahu anil mu'miniina ba mu xëccee waaw gi moo jooju rek waaw bind waaw gi àggaliwu ko ndaw li egsi ne ko sëñ bee lay wow mi ngi Daaru Salaam àggaliwul mu'miniina ji daal fa këf aliwoo ji rek jóg ànd ak sëñ Basiiru te fekkee nit ñi naan ko sëñ baa ngi Daaru Salaam lu tee nga dem seeti mu ne ko li ma ne moo ma ci nekk loo tax xam na ko te ump ko dem di ko seeti nekk ci li ma nekk loo moo ko gën naa toog te déglu ndigal rek noonu la meloon noonu la dëgërew noonu la waye woon waaye nag yaakaar naa ne ko xam ab cëram ak li ko sëñ bi dencal ëllëg da nga ko jàpp lool te fonk ko te bàyyi ko xel
lépp ci njabooti sëñ bi ak seex yi mag yëpp tudd nañ ko doom ngir bàyyi ko xel sëñ bi fonkoon na ko lool te daa wax ci moom yu baree bare kooku mooy sëñ Daam Abdourahmane yàlla na ko yàlla fay te